voilà ma leen waa groupe waa APR yi seen groupe yi de ñu ngi mi ngi wàcc ba zéro waa APR suñu wéetee wax dëgg de ci télé yi la ñuy nekk di ratatat wax rek mais suñu wéetee xam nañ ne ñoom nit ñi pare nañ ci ñoom ay gazman lañ yóbboon seen siège bi démb ne nañ quoi. Sadio Badiane bàyyi ma ñi dañoo defe ne dañuy tax président Macky Sall dañ koy nax Macky Sall la ñuy nax Macky Sall ci boppam la ñuy nax. seen non yii dafa war a arrêté parce que xam nga lan la ñun dañoo nekk ci parti bi am yaakaar lool ci parti bi am yaakaar ci président Macky Sall kon dafa am yoo xamante ni war ñoo bàyyi muy jàll woote mobilisation war a mobiliser militant wu parti bi jeunesse su parti bi mobiliser leen mënoo leen a mobiliser dem di recruter ay gazman ay sàcckat ay boy yu salte yóbbu leen ci siège bi naan ñooñu ñooy militant ñooñu fu ñu milité fan la ñuy milité ñooñu dañuy voté nañu wàcc sur le terrain dem wax ak sénégalais yi nañu wàcc sur le terrain wax ak askanu Sénégal l'heure est grave. man damaa waaru te li ci gën a garaaw Sadio da ngay dem siège ba fat war a ñibbisi faas boo ñibbisee sax duñ la ko may buñ paree seen oto yi ñuy dugg nekk seen sécurité yow nga wooyee de aller retour. man dama ñëw nani dem naa ba ci buntu chaise ba waaye la ma gis ca buntu ba rek laa la wax dafa dal sama xel ma wëññeekuwaat ndànk bi may wëññeeku moto moo ma yóbbu maa jubbiwaat ndànk ndax li ma fa gis moo ma doy sama waaru daal vraiment lii moom. Sadio Badiane ba xam nga ne 15 man yeeg fàq man yeeg woyu ñu ci ëpp amuñu carte d'identité duñu sax voté bu jour voté jotee xam nga lu ñuy def demande di daanu ci école yi parce que Saliou Mbacké duñu voté maay wax ak yow voté duñu ko def avec ça ngay nax président Macky Sall. ñun sax wax dëgg yàlla ñun nag dañoo ñun ministre bi nga xamante ni dafa ñëw pour jàppale jeunesse bi ñun ministre boobu lañ soxla. ministre ba nga xamante dafa ñëw taxaw pour soxla jeunesse bi mais pas woote ay mobilisation pour ay xeex wala ay nangam wax dëgg yàlla ñun xam nga instant bi dañoo soxla koo xamante ni instant bi da nga fekk ndawu parti bi ñu nekk ci base yi ñu nekk ci département yi di liggéey nga war leen a mën a ñëw jàppale leen dooleel leen renforcer leen waaye di woote ay mobilisation mobiliser ay sàcc ay gazman ay kii soxlawuñu ko loolu lañu soxlawut wax dëgg yàlla Mbappé yeewul xam naa da ngay nelaw yeewoo boobu yeewul naaj na ba pare woote gi sax dafa warul nekk ci siège parce que nit boo demee bay woote mobilisation dafa war a nekk place de la nation la ñu war a woote tey jeunesse bi buy woote tey foofu la ñu war a woote wane suñu bopp mais du dem toog ci benn chaise yaa ngi dégg chaise boo xam ne mënoo feesal sax ca kaw ak ci suuf doomu la nit ñi nekk noonu te taxul mu fees noonu ah naan lan la ñuy woote mobilisation bi ñu koy def mobilisation ci mbedd la waaye du ci biir kër mobilisation ci mbedd lañ koy def. ay yow Sadio Badiane doo ma bàyyi kay boo mënee bay woote da ngay bàyyi ba jour bu Ousmane Sonko di woote nga woote ku ñeme loolu ngay def waaye doo bàyyi avant Ousmane Sonko di woote ngay woote dëgg daal neexut boo woote nga dem woote esplanade mobiliser jeunesse bi ñu faire face lii mooy dëkk waaye toog sa ruq woote sa 16 boo xamante ne mën nga def sax 1000 personnes wala 2000 personnes nga taxaw fa naan. li ma métti rek mooy Macky Sall borom bu buy gàtt yi ne gëstu leen te gëstuwuñu borom bu buy gàtt yi borom bu buy gàtt yi dañ fi bàyyi borom bu buy guddi yi barke Serigne Saliou Mbacké borom bu buy gàtt yi ñoo fi bàyyi borom bu buy guddi yi Macky Sall ne gëstu leen borom bu buy gàtt yi ñuy nax président Macky Sall picce man Penda damaa wax dëgg di picce kay dañoo yëpp gaañi nañ dem ci esplanade yi woote lii mooy dëkk esplanade Grand Théâtre benn parce que mënu caa woote te parce que dem Pape Diagne rek ko ba mokk ministre la jeunesse daa war a Grand Théâtre esplanade ba mokk waaye du ko ay siège rek du ko ay siège affaire rek xawaale ëpp na waaye yow nit ñi daal ku mën a woote tey woote ku mën a woote ba mën a woote rek da ngay bàyyi ba le 16 ak le 15 nga dem woote lii mooy dëkk woote foo xamante ne ñoom fa la ñuy woote tamit nga woote fa góor dëgg lii lay def wala jigéen dëgg lii lay def wala responsable dëgg lii lay def waaye di laqatu ay siège rek ay bureau di woote ay réunion
yu ma xamul man dama waaru nañu arrêté xaalis bi ñuy jël di ko recruter gainsman yeeg sàcc yeeg lëmbax ba nga xamante ni voté waanuñu dañuy dox di daanu nañ ko arrêté jéem a ko renforcer jeunesse bi dooleel jeunesse bi jàppale leen loolu mooy dëgg ndax mënoo ñëw ci ministère ñu jox la ministère ndaw nga war a gérer ndaw yi jàppale leen accompagner leen defoo ko di woote ay manifestation wala xamoon remobilisation tey ji lu mu ko waroon a defee tey parti bi dafa am ay structure lu mel ni maire national mu ngi ci parti bi lu mel ni COJER national mu ngi ci parti bi ñooñu ngay woo ñaari kii yooyu noonu ay jeunes lañ nga wax leen woote leen remobilisation ñu mobiliser yow loo war a def mooy accompagner leen ñëw ca ministère ba am ñoo xamante ne. voilà léegi nag waa APR xam nga infiltré naa groupe yëpp APR yéen ñi far APR naan dañuy nax Macky Sall kenn naxul Macky Sall moo fi taxaw ne gouvernement de combat lay fal Pape Malick Ndour mii di recruter ay agresseur ak ay gainsman réew mi dañu toll foo xam ne Macky Sall day raxas benn côté dafa baax jamono jii ñu toll tembe képp ku ànd ak Macky Sall rek sénégalais yi dañu war a jàpp ne ku bon la noo mën a toll ak daraja boo mënti woote boo ànd ak Macky Sall doo ko baax parce que Macky Sall du ko baax moo fi taxaw ne yéen njabootu jullit gi yéen 95% man je suis Charlie Hebdo yéen njabootu jullit gi kaay leen ñu topp ci nouvel ordre mondial muy xeetu dajjal yéen njabootu Alaaji Malick gi kaay leen yéen njabootu Serigne Touba gi kaay leen yéen njabootu Baye Niass gi kaay leen léegi nag réew mi yéen jeunesse bi yéen da ngeen fi war a profité barki Dembo Ndiaye yàggul dara yéen a fi nekk di xeex ak agresseurs yi nag bu fekkee ne bëgguñoo yeewu pour gëm ne ñoom ñoo xëy démissionnel seen bopp ci àdduna bi mais dañoo bokk ñi leen waroon a lijjanti mooy état bi su fekkee ne dem ngeen ba jamono dox réseaux sociaux am ngeen di dégg li xew détournement de alal ji nekk ci réew mi sàcc yi nekk ci réew mi ngeen xam ko au lieu que ngeen pare pour génn ci li ngeen nekk ngeen lànk bëgg a adhéré ñooñu bëgg a continuer ci seen agression bu ñu paree ci lii ñuy def ak yéen bàyyiwaat leen ci mbedd mi ngeen di gees ak a def yi kenn xamul xalaatu leen génn ci loolu jéem a uuf njaboot jéem a nekk ay nit ñun ñu taxaw di xeex loolu ngeen ne da ngeen di def face ak ñun pour continuer ci seen toroxtaange loolu ngeen décidé dinañ def face nag ak yéen raxas leen benn yoon ngeen set wecc ñun buñ ñu reyee amul njaal amul loi yéen bu ñu leen reyee defe naa mooy gën a yées parce que seen waajur yi sax du ngeen leen gis te du ngeen am ku leen jooyal ndax nguuru Macky Sall ñëpp a xam ne ku ci dee duñ la jaale Basirou Gueye gis nga kii Samba Sall ba mu dee gis nga niñ ko def kii dee bii passé nee nañ jullit la waaye bu ngeen xoolee ca jotaay ba ay góor ak jigéen kooku dinaa ci ñëw après ay góor ak jigéen a ngi joxante loxo ci fuñ la nee laa taxarabu jina mu dem ba daanu dee na jigéen yeeg góor ñi jaxasoo ñooy état bi groupe bu franc-maçon yi